bokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo bi nga xam ne maa ngi koy jàkkaarloo yéen bala ma yëkkati samay kàddu nag damay sant yéen waa Guédel officiel ci seenu yaatal ak seen liggéey bu rafet ci loo xam ne ñu bari ñu koy rafetlu ma bokk ci ñooñee ñi nga xam ne ñu ngi koy rafetlu di leen sant bu baax te di leen encourage di leen gën a wax ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey bi. xam naa nag lii tax may yëkkati samay kàddu xëy na naruma ci woon a wax sax waaye dafa mel ne dafa àgg foo xam ne day mel ne yëkkati kàddu mënut a ñàkk muy mbir mi nga xam ne xew na mbir mi nga xam ne xew na nag buñ ko waxee mooy lu mel ne télévision yaa ngi koy wax rajo yaa ngi koy wax site yaa ngi koy bind kon loolu yaakaar naa jërut a nëbb loolu mooy lan mooy dafa am jàngalekatu alxuraan boo xam ne yàlla dafa dogal ndog am ci ginnaaw mu génnoon bi mu génnee nag yàlla dogal moomu sax xëy na bala ñoo wax loolu mooy day nit koo xam ne yàgg naa kilifa gi nga xam ne moo ko jox daara ji wax nañ ne fanweeri at nekk na ko moom kon kooku yàlla dogal mu jiite daara ji bi mu génnee la problème bi am problème boobu mooy koo xam ne moom la battale woon gone yi kooku di soññ gone yi ba ndog loolu am ko ci faatu kon loolu day wane ne kon nit ñi dañuy xool ki faatu rek waaye duñu xool nañ xam ne moom du responsable bi daal ndax moomu daara ji moom dañ ko yëkkati daara ji teg ko ci loxoom yàlla dogal mu génn bi mu génnee nag mbir mi am mbir mi nag mi ngi amee waat ci keneen koo xam ne moo doon soññ xale yi waaye nag ñu bëgg koo jël bëgg ko finnaal wax dëgg yàlla dana doon loo xam ne képp kuy ab jullit wala képp kuy am murit lii war la metti ndax nañu bàyyi xel ne moom mokkalal na ay kilifa yoo xam ne Mbàkke lañ sant ñu bari mokkalal na ñeneen ñoo xam ne duñu ay kilifa sax lim bu takk mokkalal leen alxuraan kon buñ ko bëggee jël nag bu ko teg finna ñëpp na ci yàlla loolu day lu garaaw loo xam ne wallaahi la si mën naa indi leneen loo xam ne sax ci problème lay doon ci Sénégal ndax yaakaar naa suñ borom képp ku ko nekkal nekk ci diine lislaam bi di liggéey bu rafet di mokkal ay doomu aadama ñu bëgg koo jël teg ko finna nit ñëpp na ci yàlla loolu lu ñaaw la télévision yaa ngi ciy wax rajo yaa ngi ciy wax site yaa ngi ciy bind te moom day danaa leen jox exemple bi wane ne wax dëgg yàlla dëgg la mbir mi am na faatu am na ki faatu kenn ku ne danga koy xool sa bopp man mii dama koy xool sama bopp ndax kenn ku ne bëggoo sa mbokk ñu def lu mel nii ndax loolu kenn képp ku ko rafetlu rek day mel ne doob jullit maa ngi koy mettilu di ko mettilu bu baax ginnaaw bu ma ko mettiloo nag nañ xam ne ndog am na ca ndog jombul benn doomu aadama kenn ku mën a doon ak foo mën a nekk foo yaakaar ne am nga kaaraange goo xam ne gu kawe la ndog jombu la ca moom mii kat waajuram day nit ku baax nit koo xam ne man si naa wax ne wàllu la ngir sellam ak mën a jaamu yàlla ak fonk jaamu yàlla moom mii tamit gis nañ ne fonk Sëriñ Tuubaa moo tax muy liggéeyal kilifa googu ngir jëmi Sëriñ Tuubaa moo tax mu yoral ko daara ji di ko liggéeyal bu ñëwee fii nii yàlla dogal mu ñëw ci kër waajuram wallaahi jàkka ji sax du ko tardé di jaamu yàlla fonk alxuraan maanu wax dëgg yàlla kooku kon bu ko ndog dalee ñëpp war nañ cee taxaw ñaanal ko suñ borom teggil ko loolu waaye nag nañ xam ne Djily Ndiaye daal li ba leen xamal mooy Djily Ndiaye rëyut waxtu wane nit ñi ñu ngi bind si di naan Djily Ndiaye waaye Djily Ndiaye rëyut waaye nit ku du rey am picc nan lay rey doomu aadama nit koo xam ne xolam dafa rafet ba picc sax du ko rey kooku nan lay rey doomu aadama wax dëgg yàlla loolu moom ñi ngi ñaan suñ borom mi nga xam ne dara tawu ko yàlla na ko taxawu te képp koo xam ne si ni yor nga xolub ngir bëgg moom mii maanaam mu doon koo xam ne ku ñuy fitnaal la képp koo xam ne daal am nga yéene ñu fitnaal Djily Ndiaye na nga xam ne yoroo xolub doomu aadama ndax nit la koo xam ne ku ko xam wallaahi doo ko yéene ab safaan loolu rek moo tax man may yëkkat sama kàddu leen xamal ne ñi ngi sant ñëpp te di ñaan Sénégal gépp ñu ñaanal seen Djily mii ndax wax dëgg yàlla bis buñ ko tëjee wallaahi alxasim dana metti ci lislaam ji lool ndax koo xam ne fanweeri at moo yor ko daara di jàngal alxuraan ñu nar ko teg fitna loolu moom bu ci kilifa yi ñaanul ñëpp na ci yàlla nañ xam ne bis dara mën naa xew Sénégal te lu mel nii rek moo koy waral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu